Salam sama gaay dal leen ak jàmm ci sama chaîne bi ci vidéo bi nag comme ni ma ko annoncé woon ci njeexitalu vidéo bi mujj dama leen di wan nan ngeen di def ba fay wifi wala ngeen taal ko même su fekkee ni wifi bi nekkul ak yéen su boobaa seen téléphone ngeen di utiliser pour fay ko wala ngeen taalaat ko sans ngeen déplacé wu loolu nag mën nga ko utiliser fekkee fi ngeen ko def dañ koo tëj wala fekkee say waajur la mu nekk guddi ñu ngi nelaw nga bëgg fay wifi bi taalaat ko parce que dafa yéex wala quelque chose comme ça voilà yéen daal yéenay xool mais vidéo bi daal li ko tax a jóg mooy nan nga koy fayee à distance sa kenn voilà te doo déplacé wu pour nga def ko nag yomb na da ngay ubbi Google Chrome mën nga ko télécharger mi ngi ci Play Store da ngay def ni nga def 192.168.1.1 lii ngay bës léegi soo ko bësee ba pare dina la laaj mot de passe bi nag mi ngi sa ginnaaw wifi bi en général léegi nag mot de passe boobu ngay dugal fii léegi fekkee mot de passe da nga koo changé comme ni sama cas da ngay bind mot de passe bi nga xam ne changé nga ko voilà nga changé ko léegi soo ko changé nan ngay def da ngay ñëw ci gestion mooy bii ci mujj nii bu mujj bi fii ngay ñëw léegi soo ñëwee fii di nga gis gestion du système bi soo ko bësee nga gis mu ne la redémarrer nga def redémarrer fii nga def ok léegi nga gis ne wifi bi ci saa si moom dina redémarrer boobu léegi nag dina mën a jël ab diir mu ngi la koy wax fii mën na jël ba 5 minutes comme wifi c'est normal parce que wifi même soo ko fayee taalaat ko dafay xaw a jël benn temps pour mën a nekkaat comme ni nga ko bëggee mais yow soo xoolee de toute façon moom dina ñëwalaat boobu connecté te dara yow du la ci fekk toogal nga xaar juste rek bu mu def li muy def léegi su ñëwee ngay gis ne lépp mi ngi ci jàmm fekkee dafa yéexoon mën na gaaw ça dépend ci début bi nga abonné fekkee tamit ab problème la woon boo xam ne ba tanga ko redémarrer rek nga mën a gis solution tamit soo ko defee mën na dox voilà waa kay fii la ñuy yemali vidéo tey bi vidéo bi ci topp nag dinaa leen wan nan la ñuy def ba changer mot de passe bi nga xam ne mooy tax ngeen mën a def configuration yi mooy mot de passe yi ma leen doon wax bi nga xam ne moom moo nekk ci ginnaaw modem bi vidéo bii di ñëw nag dinaa leen wan nan ñuy def ba mën a changer genre mot de passe yooyu waa kay jërëjëf ñu yemali vidéo bi fii tey fekkee vidéo bi neex na la maa ngi lay ñaan nga partager ko ak sa ay xarit ñi nga xam ne ñoom dañuy yëngu ci wàll wi ak kay jërëjëf